moo tax ma ni mina cheikhi maana al miimi wan nuuni fafhami ma ni Baaba Lamin mina cheikh ci cheikh bi la ci cheikh la jógee waaw ma ni nag bàyyil xel ci maanaawu min bi ci boppam min bi xaqiqi la yaani moom tajalli la rek ñeel cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu moo tax ma ni mina cheikhi dafa bàyyeekoo ci cheikh waaye nag maanal miim bi ci boppam bàyyi ci xel wan nuun ak nuun ma ni ba pare tamit dafa bàyyeekoo ci cheikh ila cheikh yi jëm ci cheikh ma ne bu fekkee nag déggoo li may wax ni kenn du la yedd waaye ku dégg na wax ji min ka ilayk alhamdulillahi wal abdulillah wassalatu wassalamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashabihi dhawi alfadli wal jah ilahi la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalim alhakim يا همة الشيخ احضري لنا في هذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد بالاختصار هذه قصيدة كتبت منذ عام وكتبت من حروف اسم الشيخ محمد الأمين بابا المعروف ببابا لمن نياس ابن شيخ الإسلام وبركة الأنام مولاي شيخ الحاج إبراهيم نياس رضي الله عنه. ومطلعها: من الناس قوم قد علوا عند ربهم فعاشوا ضئيلا نكروا حق قدرهم. من الناس قوم قد علوا عند ربهم فعاشوا ضئيلا نكروا حق قدرهم. حلفت يمينا ذا الأمين معظم لديهم ولملا ذاك باب لمن يرم. من الشيخ معنى الميم والنون فافهمي إلى الشيخ إن لم تفهم القول لم تلم. من الشيخ معنى الميم والنون فافهمي إلى الشيخ إن لم تفهم القول لم تلم. مدادي كماء الغيب في وصف شيخنا ومدحي له عسل فمن ذاق يبتسم. دجى الكفر لن يبقى لدى ذكر شيخنا أمين ومأمون لدى كل من علم. أحبك حب الأصل لا فصل بيننا وأنتم لقطب الفرد كالنون والقلم. لطيف حليم واسع الصدر لين قوي تقي ذاكر أوحد الأمم. إمام عدول عارف متواضع حكيم شجاع صاحب الفضل والكرم. منير مربي بل يرقي بلحظة فلم تدر مثل الشيخ في البدء والختم. يقينا أقول لا ولست مخرصا فذا الابن عين الأصل والأمر منكتم. نوال من المنان فعال ما يشاء سمعنا أطعنا لم نكن مثل من ظلم. أمين وكيل الدعد يرضاك ربنا ويحييك قافا إن ذا غاية النعم. نعم قد رجوت منك فيضا يعمني ونصرا وأمنا كي أفوز عن الوهم. يداكم يمين الله أنفق كما تشاء سلام عليكم حالة البرء والسقم. إلهي بطاها هب لنا كل ما نرم ومن بعد هذا حين أدعوك قل نعم. سلام على ذاك الرسول وحبنا ويهدي لنا ذاك السلام إلى القثم. يصد جميع السامعين عن الوهن ليسمو على أعلى المقامات كالعلم. qasida bu gàtt la dañ kaa bind rek ci xaraf yi nga xam ne ñoom ñoo composé turu suñu sëriñ suñu soppe wakilu daad di Mouhamadul Amin Baba. ci baatu Mouhamadul Amin Baba Niass ci lañu bind qasida bi xarfu bu nekk rek ñu ngi ci benn bayt. xarful miim minan naasi qawmun dama ne mu ngi ci biir nit ñi ñoo xamante ne dañoo kawe lool ca yàlla. fa aashu dailan ñu nekk tamit ñoo xamante ne dañoo dund réer nakkaru xaqa qadrihim nit ñi réere leen seen dayo ci yàlla waaye ñu kawe leen. ma ni maa ngi giñ ci yàlla nag ne Baaba Lamin mii ku ñu màggal la ci biir ñooñu. waxuma ne Baaba Lamin ci ñooñu la bokk de dama ne Baaba Lamin ku ñu màggal la ku màgg la ci biir ñooñu. walim la daaka baabun liman yarum. loolu nan lay bañ a nekkee bu fekkee ne Baaba Lamin moom mooy buntu ñeel képp koo xamante ne yaa ngi njortoo jot dara ci Mawlaay Cheikh Ibrahim. moo tax ma ni mina cheikhi maana al miimi wan nuuni fafhami ma ni Baaba Lamin mina cheikh ci cheikh bi la ci cheikh la jógee waaw ma ni nag bàyyil xel ci maanaawu min bi ci boppam min bi xaqiqi la yaani moom tajalli la rek ñeel Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. moo tax ma ni mina cheikhi dafa bàyyeekoo ci cheikh
waaye nag maanal miim bi ci boppam bàyyi ci xel wan nuun ak nuun ma ne ba pare tamit dafa bàyyeekoo ci cheikh ila cheikh yi jëm ci cheikh ma ne bu fekkee nag déggoo li may wax ni kenn du la yedd waaye ku dégg na wax ji min ka ilayk ma ni midaadi kama il ghaybi fi wasfi cheikhina man xalima bi may bindee encre bi dafa mel ni ndox ak ghaybu mooy ndox bi nga xamante ni képp ku ci naan da ngay laab ci yàlla ba abadan moom la Cheikh Tidiane doon wax naan tatahhar bi maa il ghaybi in kunta dha sirrin wa illa tayammam bi saidin wa saxrin ma ni wa madxi lahu aslun fa man zaaqa yabtasim tagg gi ma koy tagg dafa mel ni lem ku ko mos da ngay muuñ waaw du jël kufri lañ yabqa la daa zikri cheikhina lëndëmaa yeeg guddi lëndëmaa yeeg kéeféer du des fiyeeg ñoo ngi tagg sëriñ bi fiyeeg ñoo ngi koy tudd ndax moom aminun ku ñu wóolu la wala ku wóor la wa mamunun ku ñu wóolu la daa kulli man alim ñeel képp ku xam rek da nga xam ne kii moom alal xaqiqati moom moo yeeyoo turu wakiilu daat moo tax ma ne uhibbuka xubbal asli dama laa bëgg ak cosaan dama sosu rek bëgg la yow Baaba Lamin te laa fasla baynana suñu diggante du am benn séparation donte ne séparation am na ci jëmm waaye ci xaqiqa séparation du fa am te wa antum li qutbil fardi kan nuuni wal qalam yow ni nga mel ci Mawlaaya Cheikh Ibrahim dafa mel ni nuun wal qalami wa ma yasturun maanaam dafa mel ni xalima bi ak daa bi ñoom ñaar bu ñu tasewul rek mbind du am kon dafa mel ni li Baye Niass doon wax naan wa marratan uxra tarawna ajaban ajab boobu noonu ñu ngi koy amee ci mahabbatu wala ci wujudu Baaba Lamin ñëpp gis nañ ni muy tëbbee mbindeefu yàlla yi fépp fu mu wàcc ma ni latifun xalimun waasiu sadri layinun latifun ku yewen la xalimun ku nooy la waasiu sadri ku yaatu xol la layinun ba tey ku lewet la qawiyun waaye tamit ku dëgër la taqiyun ku ragal yàlla zaakirun tuddukatu yàlla la awxadul umam kenn la ci biir xeet bi man imaamun adulun njiit la boo xamante ni bu maandu la aarifun ku xam yàlla la ku am maarifa la mutawaadiun ku suufeel boppam la xakimun ku am sagesse la shujaaun jàmbaar la saaxibul fadli boroom ak ngëneel wal karam ak teddanga kooku mooy baaba ma ni muniirun kuy leeral la murabbi yarkat la bal bàyyil sax yu raqi dafay yëkkati nit ñi jëm ci yàlla bi laxzatin ci gendeeku rek kon moo tax ma ni falam tadri misla cheikhi fi l badi wal xatam musoo xam ku mel ni cheikh Baaba Lamin ci njëlbeen ak ci mujjaltal yëpp waaw mën nga wax nag lu la neex waaye doo gis ku mel ni moom ani yaqinan aqulu li may wax ni certitude laa ci am laa walastu muxarrisa nekkuma rek kuy wax di wax lu la neex wala di wax pour tagg fadal ibnu aynul asli doom ji moom mooy jëmmi cosaan li moom mooy jëmmi baayam wal amru munkati mbir mi nag dafa làkkatu yàlla nañ ko yàlla woon ma ni nawaalun may la minal mannaani bàyyeekoo ci mayaakoon bi mooy yàlla faalu ma yacha kii def li ko neex kon moo tax sami'na dégg nañ ataana nangu nañ may gi lam nakun misla man zalam du ñu bokk ci ñi nga xam ne dañuy tooñ ndax yàlla bu bëggee nga bëgg contraire bi rek yaa ngi tooñ ma ni aminun wakilu daadi aminun ku ñu wóolu la wala ku wóor la wakilu daadi moom la ñu dénk mbëggeel ak yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam Baye Niass dafa waxoon ne ahimu bi daadin maa xayitu wa in amut uwakkilu daadin man yahimu biha baadi donte ne am na ku jiitu woon ci woy boobu Baye mu ne man damay gëlëm ci yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam fii ak maa ngi dund mu ne su ma demee ba dee itam dinaa bàyyee daadu koo xamante ni moom moo ma koy bëggal à ma place Baye Niass li gën a rëy ci moom la jël dénk ko baaba mooy mbëggeelu yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ma ni amilun wakilu daadi yardaaka rabbuna yàlla na la yàlla gërëm wa yuxyika te yàlla na la yàlla dundal qaafan téeméeri at inna za gaayati niam loolu de moom mooy dayok xéewal boo xam ne yàlla xéewalal nañu ko ma ni naam aha kay qad rajawtu minka faydan dép sànq maa ngi lay tagg waaye dafa mel ni wane wu ma woon sama soxla aha kay am na lu ma soxla ci yow soxla naa nga sotti ci man ay faydu yaum nii boo xam ne dana ma matale man wa nasran ak ndimbal wa am nan ak kóolute kay afuuzu anil waham ngir ma mën a mucc ci ngëlmaande yi nga xam ne ñoo ngi gëlëmal doomu aadama yi ci jamono bi yadaakum tàllalal sa loxo yadaakum yow sa loxo yaminullahi mooy ndey jooru yàlla bi kon anfiq kama tasha mayel num la neexee salaamun aleykum yàlla na jàmm yàlla nekk ci yéen xaalatal bur i saxaa bu ñu maanaam mama bu ñu feebaree
wala moment bu ñu wéree ak bu ñu feebaree yëpp xaala bu ñu munti nekk yëpp yàlla na yàlla julli si yow ilaahi yow yàlla bi taaha ci barke yenent bi sallallahu alayhi wa sallam hablana yàlla nag ñu may kulla ma narum lépp lu ñuy sàkku wa min baad ginnaaw loolu tamit xiina aduuka saa yu ma la ñaanee rek qul naam waxal waaw yow yàlla saa yu ma la woowee saa yu ma la ñaanee rek nee ma waaw may naa la salaamun ala daaka rasuli yàlla na sëlmal ak yàlla ak jàmmam nekk ci yenentu boobu wa xibbina suñu soppe boobu wa yahdi lana yàlla na ñu jubal daaka salaamu sëlmal googu noonu julli googu noonu ilal qusam jëm ci yenentu bi sallallahu alayhi wasallam julli gii ñuy julli ci yenentu bi yàlla nañu jubal jëm ci yenentu bi sallallahu alayhi wasallam yasuddu jamia saamiina anil wahan képp kuy déglu itam julli gii nii yàlla na dox sa digganteeg lënt yi li yasmu pour ñu mun a kawe ñu ñëpp ala aalal maqaamaati fi gën a kawe ci maqaama yi kal alam ñu mel ni drapeau yàlla nañ ko yàlla defal yàlla yokk fanu Baaba Lamin bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wasallam ñu koy ñaanal yàlla bés bi mu fekke ko ay at yu bëree bëri ànd ak yokkute zahiran wa batinan suñu cofeel ci moom di yokk alhamdu awwalu daawana wa axiruha walhamdulillahi min xiinin ila xiin in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu ilayhi unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh